am lu na toll ci njëriñ loo defalul nag sa sëriñ soo ko bëggee doo ko am ak teratan ñàkkul dara waaye ku saytuwul dara du am ca njaayam ma dara lii ma ta xam te ma ta gëm ku jóg ba dem ci teratan te yóbbuwoo dara du bég tëb sëriñee ab teratan bi joxe teg nee na yëfam kon noo ngi nuyu mbooleem ñu fi teew ñëpp ñëw bi nañu cee jiital sëriñ Cheikh Ndiaye iraada mu baax mu sell mii bu baax nga xam ne léppam Cheikh Moustapha Al Karim la moom bu santoon min di wala Fafana sax lii mu doon dina ko doon ndax ku ñaan ñàkk boo jëndee am te moom daay jënd te kër gii nag mu fi ab sët di fi jarbaat waaye loolu lépp li mu fiy am martaba yooyu yëpp ak nu mu mën a toll da koo teg fële yilif gi mu leen yilif doon seenab sëriñ àndaat ak ñoom doon taalibey Cheikhul Khadim loolu rek la gis Njaay yal na yàlla guddal sa fan yal na la yàlla wéral li ngeen Cheikh Moustapha bi yàlla nañ ci am ndam lu koy sa jot ci barke Cheikhul Khadim mu mel ni bis bi tey jii nag Serigne Ndiak daf koo yokk ci kanam ak ci ginnaaw ndax ba weeru teroo rek la ma joxoon man mii ndigal fu tànke dax ba ci la ne kuy durus ak kuy yëkkati naa la ko yëgal ñuy durus jiital li ñu durus yi ñi man wakaanaaxan ñi man sidi di ñi man waaye bu kenn ku ne jàng ci li ñu bari addiyee ko bàyyi mun njaay jeg nii kon loolu ñu yëgal leen ko lim yoo xam ne wax dëgg yàlla man ñi ma ko tudd ndax buñ ko tuddee dañ naan sax nangam te yu bare kon loolu ñu xamee ko noonu mu mel nii sunu bàyyi bàcc njaay mii ñu déggoon léegi mooy ku baax ku yàgg ak sëñ mun njaay jeg te lii mu wax ne sëñ maam joojee da ko daan woo di ko jàngul ay kaamil ci bis bii lu dëggu la ndax njaag nii fekk na ko tax na njaag ànd ak njaboot yépp nag bëgg koo jaajëfal raayam wii ñu jox ko addi Cheikh Moustapha Karim ak Cheikh Babacar Ndiaye ndax àndu gu rafet gam àndoon ak sëñ mun Ndiaye jëng nii te boobee ba tey mënoon naa teggi tànkam mbaamu yokkat ne kat léegi ay gone fi des sama mag loo doon àndal waaye déedéet da koo yokk waaye wàññiwu kon nag bay bàcc njaboot jëpp njaag ak i rakam ak i magam yu jigéen ak ay woy juróom yii fi nekk ñi ngi lay sant di la gërëm di la jaajëfal di wax ne yow day jàpp nga kóllëre ndax sëñ bi ba mu fi nekk na nga jàppe woon kër gi fonkee ni kër gi da nga koo yokk waaye wàññiwu boo taxoon addiya ji ak kaabal bii wala ko jox bu mel ni dañoo bëggoon na si Abdou Akim Dieng si Abdou Akim mii la koy jox li tax ñu wax ko day bàyyi mun Njaay Dieng bàyyi mun Njaay Dieng di moom ndax ki doon wax léegi dégg ngeen li mu leen wax ne leen sëñ mun Njaay Dieng Dieng ji moonu fi andi ndax moo ko boole gaar ñee ñooy mbokki bàyyi mun Njaay Dieng fi mu ne ndax ku leen tooñ rek tooñ bàyyi mun Njaay Dieng ku tooñ bàyyi mun Njaay Dieng tooñ leen si Abdou Akim Dieng bismillah ah ñii photo nañ ko photo ñii filma nañ ko filma ñii wax nañ ko wax boo noppee joxal ma lay bi na jërëjëf sëñ ñëwal teraanga ji nañ ko jël da ngay taxaw jàkkaarloo ci semaine léegi di jël waaye boo leen ko dégg waaye bu lu ci wane yi fi génn lu ci wane yi fi génn leen jàkkaarloo ko dama waaw suñu baaram pare delloo la kàddu gi suñu baaram tur la ko waaw tur la ko ki koy jox sëñ Bàcc Njaay lan di jox teraanga ji jëfam ji sëñ man Njaay jàng moo waral nu koy décoré di ko jox mënoore ku jëful tax nu jox la def na jox médaille lii am médaille rek la médaille mi sëñ Abdourahmane nem seere na ko moom sëñ Baara Ñam sëñ Cheikh Ndiaye iraada seere na ko waaye mbokki taalibe yi yëpp seere na ko kon boo xamee ne ñëpp wax jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba sa baat gën a kaw yàlla nga fekkee diwal jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba dégguma leen de dégguma leen de ay toogal jaajëf waaw mën ngaa dem jox ko mën nga ko jox moom moo ko moom waaw jërëjëf